man la Ibrahima Yade secrétaire général jàppal ma jàpp mi association boo xam ne Soumbédioune la nekk di œuvrer dans le social mooy jàppalante suñu biir association bi ñu ngi koy créer parce que dañu gisoon Soumbédioune à chaque fois day am ay problèmes yoo xam ne mool yi dañ ko doon am te saa ñu ko amee du ñu am fu ñu koy jooyte moo tax ñu créer ko pour ñun mool yi ñu jàppalante suñu mbir boo gisee ñu woo leen nii sax dañu dégg temps yi ay contre vérité yoo xam ne jaru ko parce que ñun ñëpp. balaa ngay dem foofu sax li ñu lay laaj mooy pêcheurs yi nga xamante ne dañu amoon problème ba nekkoon Guinée équatoriale amoon foofu ay problème yéen naka ngeen yan pexe ngeen def tey ba ñoom ñu dellu si. loolu laa la bëgg a expliquer nii ba ñu déggee loolu balaa loolu sax ñooñu di ñëw dafa commencé woon di am fii ay tiraillement yoo xam ne ba ay famille yu bëri bu ñu defuloon ñun jàppal ma jàpp bu jóguloon kon da ngeen di dégg Soumbédioune ay xeex yu dul jeex mais yàlla dafa def ñun jàppal ma jàpp dañu taxaw ne ñooñu dañuy fexe pour andi leen suñu première idée mooy lan la woon gaal bu nekk koo xam ne am nga gaal nga joxe 10 000 francs yàlla def nag mu tombé woon géej gi dëgëroon tombé tamit Covid 19 bi am si la ñu gis ne léegi la ñu dem si politiciens yi le Mao ñëw ba mu ñëwee nañu carrément moom dañu yóbbu si Seba nee na ko comme loolu nga wax yóbbu ñu si Seba ba mu ñu jóbee si Seba wax ak Seba génne 1,5 million def ko sec ba mu ko defee sec mu ñëw jox ñu ko ba mu ñu ko joxee si saa si lañ ko envoyé booy nekk Guinée équatoriale booy dem jënd seen ticket seen réservation mais mu tombé nag ñu tëj frontières yi bu ñu tëjee frontières yi booy ñu waroon ñëw le 31 amoon vol le 31 mais mu ñu ñëw par la suite ñu am vol booy ñëw mais ba ñu ñëwee Bénin la ñu càng ba ñu cangee Bénin booy wala ñëw ñu amuñu moyen pour ñu andi booy parce que booy seen xaalis jeexoon na booy wale seen ku nekk waroon fay presque 130 000 francs billet bu nekk la ñu ne pourquoi pas ñu lañ dem seeti ji suñu maire Bamba Fall comme moom moo nekk Médina si yàlla foofu la def Déthié ñu wax ko Déthié mooy suñu président jabaroom jàpp si ba ñu gis Bamba Fall sans sax ñu am autorisation demande d'audience xam nga ku la ko defal lu yomb la ba ñu demee gis Bamba Fall ba ñu demee sax ñu demandé ñu ko dañu demoon 300 000 lañ ko demandé woon ba ñu demee ba ñu dañ ko wax dëgg ne ko carrément ñun 300 000 la ñu soxla pour booy ñëw mu ne yéen 300 000 ngeen ma demandé mais man dinaa leen jox 500 000 parce que nëbbu leen ma wax da ngeen ma wax dëgg moo ngeen ñëw politiser booy yi mënoo ngeen ñëw ne booy 2 millions moo leen di génnee moo leen andi benn ba Sénégal mais defu leen ko da ngeen wax dëgg ne 300 000 la booy soxla mu ne léegi naa leen jox 500 000 si 500 000 yooyu la ñu jox ñu andi booy yi ba booy yi ñëwee man mi secrétaire général maa njëkk a wax que dañu wala remercier ñoom ñaari yëpp parce que ñun c'est une association boo xam ne c'est apolitique si association bi am na tijaan am na murit am na laayeen am na chrétien am na ñëpp comme am na lu mu amee loolu am na ñoo xam ne ku nekk am nga ses appartenance politique boo xam ne moom nga nekkal moom nga àndal te moom nga gëm kon mënuñu nekk association boo xam ne pour diw suñu association boo xam ne c'est une association apolitique àndaluñu kenn mais nag ku ñu defal lu baax ñu wax ko fay la ko laa gis Mao c'est maa njëkk a wax nañu Mao yóbbu si Seba ñu remercier ko parce que moo ñu njëkkoon jox 1,5 million jusqu'à l'heure où je vous parle Mao nangu ñu yóbbu si Seba te pourtant il pouvait le faire yóbbu ñu si Seba du ko déranger si dara lañ ne léegi nañu def ay vidéo pour ñu remercier Seba ñu def ay vidéo ñu remercier Seba en contrepartie la ñu demandé la femme de Déthié ne ko tamit dañu bëgg remercier Bamba Fall si geste bu ñu defal pour booy ñëw Bamba Fall recevoir ñu booy yooyu personnellement booy yooyu dañu dem jour boobu dem rencontrer Bamba Fall les 3 pêcheurs
wax ko carrément kontaan nañu si 500 000 yi nga dugal pour nga ñëw parce que bu nekkuloon yow kon ñun beneen la ñuy nekk ba léegi parce que instant yooyu ñëpp tiitoo nañu woon ñëpp jaaxale woon ñoon parce que ñoom seen parents yi seen jabar yi ñëpp ku nekk yaa ngi toog si nen mais heureusement Bamba Fall génnee ñu situation boobu kon Bamba Fall ak Messi ak kii Cheikh Ba ñoom ñaar yëpp jàpp nañu si liggéey bi ñoom ñoo tax booy ñëw ñun nag nekkul ñu fi pour kenn te ku ñu woo pour njëriñu Soumbédioune ku ñu woo pour tefes bi avancé dañ lay dem uyu mais nag du ñu nangu kenn jël jàppal ma jàpp di ko politiser jàppal ma jàpp kenn du ko politiser. mais ñan ñoo jël jàppal ma jàpp politiser. mooy ñu ma lay wax nii rek mooy les partisans de Cheikh Ba. les partisans de Cheikh Ba ñan la ñan kan ak kan. waaw mooy ñoom du ma tudd tur parce que tey boo tuddee tur après day andi ay problème mais ñooñu xam nañu seen bopp parce que tey mënuñu jël booy yu jógee Guinée équatoriale loo xam ne ça fait maintenant 2 mois boo yaa ngi commencé di liggéey di am seen xaalisu bopp faaletuñu kenn ñu leen di andi pour leen di rappeler loo xam ne des souvenirs passés loolu waruñu ko def waruñu jaxase Soumbédioune waruñu jaxase Médina fii Médina tey les institutions demeurent les hommes passent mu doon Cheikh Ba mu doon Bamba Fall day nekk maire yàlla def mu dem keneen toog ñun waa Soumbédioune ñoo fi nekk Messi muy ñu koy wooyee Cheikh Tidiane Ba day dem keneen ñëw ñun waa Soumbédioune ñoo fi nekk d'ailleurs la moo koy prouver anamu mi ngi caisse de consignation et de dépôt est-ce que ba muy jógee impôt et domaine dafa jëlaale impôt de domaine yóbbu ko caisse de conseil de consignation et dépôt kon nañu gëm suñu bopp ñun Soumbédioune social moo ñu tax a jóg jàppal ma jàpp social moo ko tax a jóg du ay affaire politique moo ñu tax a jóg bu dee nag ku bëgg jël jàppal ma jàpp def ko ji politique na dem uti association bopp bu dee dafa bëgg uti association bopp tuddal ko peut-être association de soutien à Cheikh Ba ou association de soutien à Bamba Fall mais ñun nag dekkuñu si loolu ñun suñu récépissé la ñu yor mi ngi nii c'est délivré suñu récépissé nekkuñu fi di nax kenn dañuy jàppalante suñu biir tey ku fi feebar su ñun dañuy cotiser 2000 francs du ñu dem si benn politicien ne ko su diw feebar na dañuy cotiser 2000 francs pour kooku ñu faj ko chaque mois ñun suñu caisse les membres permanents yoo xam ne ñoo créé groupe bi ngoo xam ne adhéré nañu suñu cause chaque mois dañuy cotiser 1000 francs pour suñu caisse am dara kon ñun affaire politique taxuñu jóg mais nag bu ñu amee ay problème yoo xam ne war nañ ko régler fii dañu war a dem si ñoo xam ne ñooñu ëpp moyen ñooñu jàppale ñu mais ça veut pas dire qu'on fait la politique on fait pas la politique waaw loolu laa bëggoon mu leer. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Aïta Sow. ñu bëggoon xam yow lan nga représenté ci association bi. non man agent maire bu Médina la Bamba Fall nekk sama maire jiite ma association bi ñu amee ay problème dañ ma ñëw gis comme que ñoom ci affaire sociale kese la ñuy dox ñu ñëw gis ma am problème ne ma dañu am ay pêcheurs yu nekk Bénin càng fa te suñu kees amul dara fi mu nekk nii maire dong la suñu xel daj pour mu jàppale ñu si sinon bu ñu jàppalewul du baax 14 février la mi ñu fekk kër maire dama ko wax rek mi ne ma amul problème 19h nañ ñëw biñ ñëwee mu recevoir leen ne leen amoo leen sax temps nañu lijjanti booy ñu ñëw ci ni mu gën a gaawee seen famille nekk ci jàmm mu laaj leen comme li kii wax léegi ñaata rek mu ne leen 300000 rek 500000 ne leen am leen li ki des ku ci nekk sa jabar jox ko pour mu am lu mu téye parce que xaar sa jëkkër gisoo ko dafa metti tey ji bi ñoo ñëwee ci jàmm ak salaam sama kër lañ njëkk a ñëw biñ ñëwee ñu remercier ma ni ma gis nañ sa taxawaay parce que mënoon nañ la ko wax doon ci jàppale ma leen ñun ñoo moom Médina ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñun ñëpp ñoo bokk sunu ndey ak sunu baay ñu ñëw mais recevoir waat leen ñu remercier maire gis nga vidéo bi ñu def noonu ki ci doon wax noonu moo waxaat ci biir bureau maire remercier ko ne ko bu doon sama saw nga jàppale waa jàppal ma jàpp ndax ñi képp ku am tolof dong la ñuy dimbali faruñ ci kenn mais ku leen defal lu baax dañ koy wax. mais ki doon wax noonu kan la. mooy Jeylaani moo waxaat ci bureau maire remercier ko ne ko yow bu ñu la amul woon xaw ma fu ñu lay jëlee parce que yow jàppale nga ñu bu dul woon yow du ñu egsi fii mais damay. moom si pêcheurs yi demoon la mais dama yaakaar nit ki soo kaddu ba nga koy sàmm soo waxee dara da nga koy jéem a téye ak luñ la mënti jox ci àdduna bu la waxaat taalaatee micro neel carrément ah man kat diw jàppale waaye tamit diw jàppale na ma ndax loolu mooy loo li nga xamante ne mooy lu rafet mais àdduna nañu gëm suñu bopp xam ne yàlla dong fi ne keneen nekku fi nit ki li ngay liggéey pour am ko nit
yow yaay liggéey pour am sa mbiru bopp nit mën la jox loo mënul am parce que man maire laa nekk tey bi ñu ma envoyé vidéo bi dama tiit ma dégg ku mu wax la ma ne kii moo wax la looloo tax ma def kut koo kut woo leen pour ngeen ñëw taxaw pour ñu leeral ko sinon bu ñu ko leeraloo dafay nuru leneen te ñun amuñu ku dul sunu maire góor la jàmbaar la bëgg na Médina jàppale Médina dong moo ko tax a jóg du leneen xoolul fii nga far xoolul fee nga far ku ci nekk nag am nga foo far ku ci nekk am nga koo bëgg bu bés baa boo duggee ku la neex voté parce que yaa moom sa xol mais lu Médina bokk moom la ciy defal loxoom ba mu jeex tàkk loolu tax nag ñu woo leen may remercier waa jàppal ma jàppal ndax ñii ay gor lañu ay garmi lañu keneen bu amaatoon problème dañ koy jàppale comme ñooñu ñoom si association bi dañ ko téye seen fukki loxo am seen kees di jàppal nit te yàlla te xool ñu leneen xool ñu keneen maa ngi leen di gërëm di leen sant loolu mu taxoon ma woo leen jërëjëf waa Dakar Médina ndax fii la lépp di leeree. Dak Médina.